Khady Ndiaye la nu àndal weer àndal Khady Ndiaye la nu àndal. Khady Ndiaye nekk responsable politique bu Touba HLM. tey jii nag mu nekk ci ginnaaw Ablaye Niane waaye nag mobilisé waa Touba HLM gépp ñu nekk ci ginnaawam ngir ñu fas yéene ànd ak docteur Ablaye Niane ngir ñu jàppale kii di Amadou Ba ba mu nekk 5e président. loolu nag tax tey meeting bi nga xam ne Amadou Ba woote woon na ko Mbàkke moom Khady Ndiaye moom mu ànd ak waa Touba HLM gépp demoon ànd ak docteur Ablaye Niane ngir teewe ji meeting boobile. di soññee bu baax nag ci élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal mboolem ñi nekk ci Touba HLM yëpp ci ne ci ginnaawam ñu votel kii nga xam ne moom mooy Amadou Ba ngir Ablaye Niane mi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ci HLM. waaye mi ngi ci ànd ak Ndeye Bey ak kii di Magu Thiam ak mboolem leader yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba HLM ñoom nag yëkkati nañ fi ay kàddu yu am solo ak mbooloo mi ñu àndal ñu teewlu kàddu yooyu. boo gisee ñëpp naan Amadou Ba jëm ja daa bari te jox xol ba rafet boo gisee ñëpp naan Amadou Ba daan nangul liggéey te jox ñu suñu ñoo ànd ak Khady Ndiaye nag ñun borom Khady Ndiaye ñoo nekk nii ñun ku ñu ànd ak ñun rek kuñ jàppale ñu ànd ak yow kuñ jàppale wu duñ ànd ak yow Amadou Ba boo ñu jàppale ñu ànd ak yow. Ana ñu ko wax
Niane ak Tan Khady Ndiaye mi booloo mooy doole il faut ñu àndandoo di yëkkateendoo di dóorandoo wax ji moom du bëri loolu rek la ñu wax Amadou la ñu wax Ablaye Niane la ñu wax te Ablaye Niane Amadou Ba la wax kon nag Amadou Ba wax leen Amadou Ba kon nag Amadou Ba Amadou Ba kon nag Amadou Ba rek wax leen. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen ñëpp di ànd ak sama mbooloo mi nag jàppale Amadou Ba. Amadou Ba Ablaye Niane Amadou Ba Ablaye Niane Amadou Ba Ablaye Niane Amadou Ba Ablaye Niane auzu billahi mina saytaani rajim dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabil alamina ñu jàppale suñu leader bi ñuy wax Ablaye Niane mu jàppale Amadou Ba Amadou Ba ñëw jàppale ñi nga xamante ni mooy public gu Touba ndax moom lañ soxla Amadou Ba moom lañu yaakaar moom la ñuy jàppale soobe yàlla suñu defee ba midi incha allah premier tour Amadou Ba jël ndam li bu ko defee Touba ca kaw ca kanam ndax li ñu naqari woon lépp neex ñu sonn nan tumuranke nan xiif nan te am na loo yaakaar ci Amadou Ba yàlla nañu fajal li nga xam ne mooy suñu naqar ci premier tour ci barke Sëñ Touba kon nag ca kaw ca kanam di gërëm sama secrétaire Magu Thiam di gërëm sama secrétaire Mama Ali di gërëm ñi nga xam ni ñooy suñu mbooloo mi topp ci ñun yaakaar Amadou Ba kon nag yàlla bu yaakaar tas yàlla nañu yàlla may premier tour ñu jël ndam li